njëkk a jàng li ñu bataaxal bi ñu bëgg a wax ci kàllaama tubaab ngir suñu gan yi bu ñu paree dinañu waxtaan tuuti ak mbooloo mi ci kàllaamay wolof. Monsieur le ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, Messieurs les ministres, Madame Li Yang, chargée d'affaires de l'ambassade de la République populaire de Chine au Sénégal, Madame le gouverneur de la région de Louga, honorables députés, Mesdames et Messieurs les préfets, Messieurs les sous-préfets, Monsieur le président du conseil départemental de Kébémer, Monsieur le maire de la commune de Darou Marnane, Messieurs les maires, Monsieur le chef de village de Fass Touré, Monsieur le représentant du Khalif de Fass Touré, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux, directeurs nationaux et chefs de services déconcentrés, Monsieur Pang Dongsong, vice-président de CGCOC Group, notabilités religieuses et coutumières, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations et autres associations, chers participants, distingués invités. C'est avec un réel plaisir que je viens ici à Fass Touré au nom de son Excellence, Monsieur le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, procéder au lancement officiel des travaux de la phase 2 du projet d'approvisionnement en eau potable en milieu rural. Je voudrais tout d'abord exprimer à l'assistance toute ma gratitude pour l'accueil chaleureux et la forte mobilisation qui témoignent, si besoin en était, de votre adhésion à l'action gouvernementale dont les réalisations visent essentiellement à prendre en charge les préoccupations des populations dans tous les domaines. Ces remerciements vont également à l'endroit du Khalif de Fass Touré, Serigne Abdelaziz Touré, à qui nous souhaitons longue vie et bonne santé. Vos prières et encouragements constituent pour nous une intarissable source de motivation et d'engagement. Mesdames, Messieurs, je précise que cette cérémonie s'inscrit dans le cadre d'une série d'actes de matérialisation de la volonté du chef de l'État et de son gouvernement d'améliorer significativement l'accès sécurisé à l'eau pour tous les usages. Pour rappel, dès l'inauguration de notre mandat, à la deuxième réunion du Conseil des ministres tenue le 17 avril 2024, l'une des directives présidentielles portait déjà sur la tenue d'un conseil interministériel sur le secteur hydraulique afin de faire des propositions urgentes visant notamment l'accélération des réalisations des projets hydrauliques, l'évaluation des délégations de services publics de l'eau en milieu urbain et rural, l'évaluation du système de tarification de l'eau et l'adoption d'un grand programme national consolidé d'accès à l'eau potable. Je précise que ce conseil interministériel a été tenu depuis lors. Comme vous l'avez tous constaté, plusieurs initiatives ont été lancées, dont la plus marquante est celle des autoroutes de l'eau qui se conçoivent à travers la réalisation de grands transferts d'eau depuis des sources de grande disponibilité vers celles déficitaires et de grande consommation. Ainsi, cette initiative portera entre autres sur le grand transfert du lac de Guiers vers le triangle Dakar-Mbour-Thiès, incluant une branche vers la ville de Touba, dont le réseau sera intégralement renouvelé et modernisé. Je voudrais dire que le programme que nous lançons aujourd'hui n'est qu'un palliatif en attendant la réalisation de ce grand projet qui permettra de régler définitivement les préoccupations en matière hydraulique des populations de la zone, y compris la question de la salinité qui a été soulevée tantôt. Il y a également le transfert du lac de Guiers vers le Ferlo, les transferts interbassins avec 3 branches allant du fleuve Gambie, le barrage de Sambagalou, de la Kouluntou et de Bakel vers le bassin arachidier jusqu'à Thiès. Les transferts d'eau souterraine de l'axe Malem-Odar-Sadio, entre autres. D'ailleurs, au regard des ambitions
déclinée à travers l'agenda national de transformation Sénégal 2050, la garantie de l'accès sécurisé à l'eau, qui constitue un droit humain fondamental consacré par les Nations Unies, revêt une dimension primordiale. Dès lors, la seule approche qui s'impose est de s'inscrire dans la construction de solutions structurelles et équitables à travers le nouveau référentiel 2050. L'un des principaux engagements est de faire du Sénégal un pays juste où les inégalités sociales et les iniquités territoriales seront fortement réduites et où tous les citoyens bénéficieront de la même qualité de services, d'éducation, de santé, d'accès à l'eau, à l'électricité et à l'assainissement, à un logement décent, qu'ils habitent en ville ou dans un milieu rural, au nord comme au sud et d'ouest en est. La prise en charge des besoins en ce qui concerne l'eau sera basée sur une approche sécurité qui suggère une planification à long terme, notamment à l'horizon 2050, tenant compte de l'évolution démographique, une prise en compte de tous les usages et une diversification des sources en vue d'aboutir à une balance hydrique favorable. Mesdames et messieurs, parallèlement à cette initiative des autoroutes de l'eau visant à régler de manière durable et sur un horizon moyen terme les problèmes de disponibilité de l'eau partout, pour tous et pour tous les usages, le gouvernement poursuivra ses efforts de prise en charge immédiate de tous les besoins en eau potable ayant un caractère urgent. D'où la pertinence de ce grand projet que nous venons de lancer et qui fait partie d'un dispositif global de nivellement des conditions d'accès à l'eau entre le milieu rural et le milieu urbain devant répondre aux mêmes standards. Par ailleurs, les travaux afférents à ce projet, en sus de s'inscrire en droite ligne du référentiel qui fait de l'équité un principe majeur, contribueront à l'atteinte des objectifs de développement durable, notamment son volet 6, eau potable et assainissement. Je vous ferai l'économie. Je vous passerai de revenir en détail sur ce que le ministre a déjà exposé, sur les composantes du projet. Nous avons tenu à le lancer ici, mais c'est un projet national. Ce n'est pas un projet seulement de Fass Touré, de la commune, du département ou de la région, mais c'est un projet national qui, à terme, devra permettre d'assouvir la soif de plus de 2 millions de Sénégalais à travers tout le territoire national. Mais qui dit accès à l'eau, notamment en milieu rural, inclut nécessairement le volet gouvernance. En effet, comme vous le savez, la gestion durable du service public de l'eau en milieu rural a connu plusieurs évolutions, passant d'un système participatif basé sur des comités de gestion et des associations des usagers de forage, les ASSOFOR, à la création en 2014 de l'Office des forages ruraux, OFOR, avec un parc actuel de plus de 2000 systèmes d'alimentation en eau dans son patrimoine, dont 26% sous délégation au secteur privé, 7% sous gérance et 67% sous gestion ASSOFOR. Le défi de qualité du service public de l'eau reste encore une très forte préoccupation. La réforme de la gestion du service public de l'eau potable en milieu rural, même si l'intention était de parvenir à plus de professionnalisme, a fini par montrer des limites objectives et va par conséquent être réajustée par rapport aux exigences nouvelles. Je rappelle qu'au-delà des questions d'approvisionnement correct et de qualité de l'eau qui est servie, il se pose un problème d'équité, puisque le mètre cube de l'eau coûte beaucoup plus cher en milieu rural qu'en milieu urbain, ce qui est anormal, et le président de la République a donné des instructions pour que l'eau soit vendue au même prix partout où on se trouve au Sénégal, en milieu rural comme en milieu urbain. Pour ces raisons, et au vu du caractère stratégique du service public de l'eau, le gouvernement prendra toutes les dispositions nécessaires pour procéder à une évaluation globale, indépendante et inclusive de la mise en place des délégations de service public
en vue de jeter les bases durables d'une gestion plus professionnelle et plus juste au profit des usagers. Monsieur le chargé d'affaires de l'ambassade de la République populaire de Chine au Sénégal, je voudrais à travers votre personne remercier, au nom du président de la République, de son gouvernement ainsi que de toutes les populations bénéficiaires, la République populaire de Chine. Je me réjouis de notre coopération féconde et exemplaire dont la conception et la mise en œuvre de ce projet constituent une parfaite illustration. Mesdames et messieurs, je félicite également les autorités administratives et territoriales pour l'excellente organisation de cette cérémonie en rapport avec les services du ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement, notamment l'OFOR, que j'encourage pour la bonne dynamique notée dans la gestion de l'eau en milieu rural, nonobstant les difficultés. En outre, je tiens à remercier les partenaires techniques et financiers des travaux, à savoir Exim Bank Chine et l'entreprise Chegekok. Monsieur le ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, avant de terminer mon propos, je voudrais vous féliciter avec vos équipes pour toutes les initiatives que vous êtes en train de prendre et également pour encourager et poursuivre les projets en cours, notamment l'élaboration du programme national d'accès à l'eau potable, la finalisation de la phase préparatoire du projet du grand transfert d'eau, la finalisation du projet de texte sur l'autorité de régulation du secteur de l'eau, l'évaluation des délégations du service public de l'eau, ainsi que la finalisation et la mise en œuvre des conclusions des concertations nationales inclusives sur l'eau et l'assainissement tenues à Kaolack du 21 au 23 novembre 2024. Toutes ces initiatives permettront de régler définitivement la délicate problématique de l'accès à l'eau au Sénégal pour les populations. Enfin, l'acte d'aujourd'hui marque le lancement des grands chantiers du président Bassirou Diomaye Faye. Dans les prochaines semaines et mois, le pays entier sera en marche vers son destin et sa transformation à travers un portefeuille de programmes et de projets structurants et une gestion assainie, tenant compte des impairs du passé. En effet, lors de ma déclaration de politique générale, parlant de la gestion antérieure, je rappelais que l'action publique se résume essentiellement à du saupoudrage. Elle mobilise le temps et l'énergie de nombreux acteurs, elle coûte cher, mais a peu d'impact. Et je concluais plus loin que dorénavant, la politique d'investissement public, les partenariats de type public-privé, notamment, sera repensée pour corriger les déséquilibres et les imperfections constatées au cours de la dernière décennie. Une attention particulière sera apportée au coût unitaire, en redéfinissant la politique de commande publique et en retenant partout des prix de référence. La qualité des ouvrages et les délais de livraison de la commande publique seront des impératifs que tout contractant devra respecter. Par-dessus tout, la transparence devra être de rigueur dans le choix des entreprises contractantes qui devront remplir toutes les exigences de qualification et d'expérience requises. L'optimisation, l'efficience et la transparence seront désormais les maîtres mots de la politique d'investissement pour la transformation structurelle du Sénégal et la satisfaction des besoins de concitoyens. Monsieur le ministre, messieurs les partenaires, chers représentants de l'entreprise, nous vous exhortons à tenir ce projet dans les délais convenus, c'est-à-dire les 30 mois qui figurent dans la Convention. Sur ces mots, je souhaite un bon déroulement des travaux de la phase 2 du projet d'approvisionnement en eau potable en milieu rural. J'espère que, par la grâce d'Allah, le Tout-Puissant, nous espérons pouvoir revenir ici dans 30 mois, afin qu'ensemble nous puissions réceptionner les réalisations attendues de ce programme important. Je vous remercie de votre aimable attention. Mbokk yi assalaamu aleykum. Gannaaw bu ñu nuyoo ñi fi teew ñëpp ci ay kilifa administration, kilifa état, kilifa diine, dellu ziyaara suñu xalif
suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Touré mi nga xam ne mooy woyale liggéey bi fii ci Fass Touré nuyu waa commune waa village bi nuyu waa commune bi nuyu waa département bi nuyu mboolem seen waa Sénégal ñu ngi feddali suñu mbégte teew fii tey ci lii nga xam ne lu am solo la ndax nag nit mun na ñàkk courant nit mun na ñàkk connexion internet ak yeneen dina am lu mu wàññi ci moom waaye du xajamal dundam waaye nit bu ñàkk ndox defe naa tubaab moo ne l'eau c'est la vie ndox mooy dund moo tax suñu sëriñ bi fàttali léegi xaddis boobu ñuy wax ni ndox mooy li gën a kawe ci loo mën a sarax nit li ñu wër yépp ndox la gàncax gi ndox la jur gi ndox la ñun ñi suñu bopp ndox lañ ci science sax dañ naan boo jëlee nit defe naa jëmmu nit lu ëpp 70% ndox dong la kon ndoxay lépp kon nguur gu yor réew bu mënul andil askanam ndox dina jafe mu andil ko leneen moo tax président Bassirou Diomaye Faye def ko ci faratam def na ko démb tey doog a ñëw surtout nag ndox bi nga xam ne ci milieu rural la mooy suñ ne dëkku kaw gi mu def ko farata ndax moom dafa juddu yaru ci dëkku kaw doon dund problème mu ndox ci dëkkam gi mu dëkk di Njagañaaw moo tax bi muy nekk candidat pour nekk maire Njagañaaw en 2022 daanaka li ëpp ci campagne am ci ndox mi la ko defoon problème yi ñuy jànkonteel moo tax lenn li gën a fës ci projet bi te mu ko doon wax toujours ci conseil des ministres mooy da ngay dem ci kaw gi nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw nga ne andil nga leen ndox jox ko benn concessionnaire mu leen ñi fayeeku loo xam ne ñi nekk ci dëkku taax yi duñu fay loolu ci ndox mi waaye li gën a garaaw mooy dañ leen naan pour ñu andi ndox mi ba ca kër il faut nga fay léeg-léeg nit ñi joxe seen xaalis sax ñu naan leen tey suba ak gannaaw ëllëg loolu tax boo seetoo ci projet bi dañu fexe ba dugal ci lay andi ndox mi ba ci biir kër yi branchement bi koy andi ba ci biir kër yi bu njëkk ba dañ daan def tuyau central bi rek ne kenn ku nekk nag xoolal lambal sa poos joxe pour ñu andi la ndox mi ba ci sa biir kër loolu amul ci dëkku taax yi waaye fii dañu jàpp ni dëkku kaw gi peut-être léeg-léeg doole gi demul noonu moo tax ci yërmandeem mu ne insister ba bu ñu négocier waatee projet bi ak suñu partenaire chinois yi ñu fexe ba dugal ci loolu kon loolu lu am solo la projet bii nag dina saafaral lenn ci problème yi ñu wax mun nañ ne sax problème mu projet ndëgëndiku la ndax li gën a am solo ci projet yi nga xam ne moo war a saafaral problème mu ndox ci Sénégal mooy li ñu tuddee les grands transferts d'eau Sénégal dafa am ndox gu bëri waaye ndox gi dafa am fu mu nekk lenn laa ngi fële lac de Guiers am na yoo xam ne nag ay bassin la foo dem ci Sénégal sud wala centre am na ay bassin yu am solo ñu ne nag dinañu def ay projets yu am solo yoo xam ne benn bi dinañ ko lancé ci lu soreetul incha allah pour dem jëlee ji ndox mi foofu te muy ndox mu neex ndox moo xam ne amul problème mu chlore amul problème mu xorom ñu xëcc ko ba régler problème yëpp bu ñu nee nag dañuy dellu lac de Guiers jëlee fa ndox pour yóbbu ko régler waale problème mu Touba régler waale problème mu Mbour régler waale problème mu Thiès waaye régler problème mu Dakar xam ngeen ni ndox moomu mënul traverser fii te du régler problème mu département Kébémer du régler problème mu région de Louga du régler problème mu fépp fu ndox mi di jaar rek ndax démb gisoon nañ ni ndox mi dañ koy jëlee lac de Guiers waaye boo demee dëkk yi wër lac de Guiers ñoom seen bopp joxuñu leen ci ndox mi soo seetee fi ndox mi di traversé yépp ñoom dañuy gis ci yooyu waaye ndox mi joxuñu leen ci loolu lañ ne nag balaa ndox mi di egg fenn fi muy romb yépp dinañu fexe ba ñu jot ci ndox mi am ko ci anam yi mu gën a baaxee moo tax lii le temps ñuy réaliser loolu ndax grand transfert d'eau bi
lu ñuy tàmbali tey la waaye ci li ñu programmé woon ak ministre bi ak techniciens yi ñoo ngi ko war a yeggali 2029 ci diggante bi nag ñu ne nañu dekkilaat forage yi tabax forage yu bees ba kenn du am problème ndox te forage yi ñu defar amaana problème xorom dina am waaye amaana du amit ndax ñu ngi ci étude yi ndax li gënoon a andi problème mooy dañ daan yem ci li ñuy wax nappe phréatique ndax soo jëlee suuf si dafa am ñaari nappe bu njëkk bi ne ci kaw mooy nappe phréatique waaye dafa am bu ñuy wax maastrichtienne bi nga xam ne moo nekk ci suufa suuf moo gën a bëri ndox fuuf waaye ñaare ndoxam mooy gën a neex ñu ne nag bii bi fi newoon ci nappe phréatique bi la yemoon waaye bii ñuy defar nii dañ koy yóbbu ba fu gën a xóotee pour egg ci nappe maastrichtienne bi am yaakaar ni lañ fay fekk ci ndox dina tane peut-être ndox bii ngeen di jàmbat kon ay projet nëgëndiku la waaye projet yu am solo la parce que kenn mënul ñàkk ndox comme ni mu ko waxee ñuy ñaan nag population yi ñoom ñëpp ñu farlu takku ci gannaaw président de la république ak takku ci gannaaw gouvernement bi ndax lii benn projet bu ndaw la ci li nga xam ne nag ci fan yi di ñëw la ñu war a lancer ci ay projet wàllu infrastructure wàllu courant li jëm ci mbay mi li jëm ci càmm gi li jëm ci napp gi li jëm ci industrie yi li jëm ci phosphate bi am na lu tolloog juróom benn fukk wala lu ko raw ci ay projet ci ay programme yoo xam ne dañ koy faram-fàccee ci ay téeméeri projet yu muy àndal yooyu moo war a transformer le Sénégal ba lépp li nga xam ne yaakaar la woon bu soobee yàlla nit ñi tekki seen bët ci ay réalisation loolu nag dinañ ko liggéey ci anam yu set ndax li xewoon ci réew mi projet ñàkku fi woon programme ñàkku fi woon xaalis bi nañ ko lebee mu jóge fu nekk waaye jëfin gi moo rafetuloon mooy lu ñu ne fukk lañ ko war a jaayee ñu facturer ko ñaar fukk wala fanweer li waroon dem ci projet bi la ci bëri ñu tekk ko mu dem ci ay poos loolu nag moo jeex ci Sénégal takk bis ni ki tey ba tax nag ñuy ñaan population yépp ñu concentré wu ci liggéey bi coow li bëri na waaye li ci ëpp amul njëriñ ci réew mi dañ ko war a teg ci liggéey takk suñu ndigg te xam ne liy soppi réew du caaxaan ñii nga xam ne tey ñoo ñuy jàppale di Chine soo delloo lu matul juróom fukki at ci gannaaw ñoom tolloon nañu ci ndóol foo xam ne dañ doon am problème mu lekk xiif daan na fa rey ay junni million nit ci Chine bi waaye bi ñu demee ba xoolaat seen bopp takk seen ndigg xam ni développement kenn du ko fàggu muy jóge feneen waa réew ñooy développer réew ma daal di jublu ci liggéey tënku ci tey bokk nañu ci puissance yu gën a mag ci àdduna ba war a mun a ñëw di dimbali Sénégal kon la réew mi doon ñaan mooy am njiit yu baax